dalal ak jàmm ci sun kër gi di sun production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jariñ fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen siyaar ñoo ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen indil nag seen 6e épisode série bii nga xamante ne mooy série soxor. bala ñuy tàmbaleeg yéen nag di leen ñaan ngeen abonné te partage vidéo bi seen ay xarit ngir ñu mën see jariñu te bu leen fàtte di sem vidéo bi ndax bokk na ci lu am solo pour vidéo bi mën a am doole. ginnaaw loolu nag ñoo ngi yemoon ak yéen fi nga xamante ne kii nga xam ne mooy magi Aïssa demoon na kër Moussa Ndiaye ngir yëgal Rama kane Moussa Ndiaye dafa def soog ba ñàkk ba kanam ba bëggoon kaa laaj sax ay numéro mbokkam pour ñu mën ko jëli mais bi mu demee dafa fekk lu gën a yéeme liñ ko wax ci Moussa Ndiaye ndax dafa fekk kii nga xamante ne mooy Rama ci néegam mu dee ay anam yu ñaaw maanaam dee goo xamante ne ñaawaay gi foo ko takk weesu na ko ba mujj gi loolu dafa jaxase woon bopp bi ba mu daw wàcc escalier yi toppoon yoonam di yuuxu ay yuuxu yu metti yuuxu yooyu nag mu doon yuuxu foofu la jamono ak yéen tey nag ñu fas yéene dugg ak yéen ci épisode 6 bi leeral leen fan la mujjee ak yu yuuxam bi nga xamante ne nag génnoon na doon daw xel yu metti yooyu boole kooku yuuxu am na ñu toogoon ci boppu koñ bi di ay waxambaane yu góor doon tàngal ataaya ñoo xamante ne ñii ñoo ngi toll ci ñaar fukki at ñii ñaar fukki at ak ñaar jàpp ñaar fukki at ak ñett biñ déggee yuuxu yi nag ba gis waa ji daw romb leen ay xel yu mat sëkk di yuuxu di dem ci noonu nag si lañ jaaxle ndax ñoom waa koñ ba yëgoon nañ ki nga xamante ne mooy Aïssa dafa def soog ba nekk hôpital ndax ñoom bokkoon nañ ci ñi nga xamante ne ñoo woowoon jëkkër ji pour mu ñëw fekk si Aïssa hôpital. ginnaaw bañ ñëwee woon ba sufe woon Aïssa nag boobu am na ci ñenn ci koñ ba ñoo xamante ne seet nañ fi Aïssa ci diggante bi mais laataa muy faatu bi muy nelaw mais am na ci ñoo xamante ne ci koñ ba lañ toog seetuwuñ ki nga xamante ne mooy Aïssa ba tax na gaañu ko Aïssa gi yëguñu ko benn yoon. mais bi leen waa ji rombee di yuuxu yu metti yi dañoo jàpp ne Aïssa dafa wàcc liggéey ba tax ñoom ñëpp te lu ñuy sax waa ji nga xamante ne romb na leen di yuuxu dañoo buubu dem dugg ca kër ga ngir xool li xew ndax kër ga nag tëjuñu ko te garde yi nekkuñu fa ndax jëloon nañ ki nga xamante ne mooy taximaan bi ngir yóbbu ko hôpital sauvé ko. biñ demee nag ba dugg ci kër gi nekk groupe bu bari muy ay gone ak i mag ay jigéen ak i góor ñoom ñëpp buñ déggee yuux yi ba génn ba gis nit ñi di dugg kër Moussa Ndiaye képp koo xamante ne dégg nga yuux yi ba nga génnee fekk nga waaji dem mais kër gi nga xamante ne mooy kër Moussa Ndiaye fi ngay gis nit ñi di fa dugg ba ñëpp dañoo dawoon di dañ kumpa waxambaane yi nga xamante ne nag ñoo toogoon ci bopp koñ bi doon ataaya ñoom ñoo jiit woon ci kër gi ba tax na bañ duggee ci biir appartement bi ñoom ñoo njëkk a gis deret ji biñ ko gisee nag tiit nañ loolu ba tax na ñoom ñëpp dañoo gaaw daw yéeg ci kaw biñ demee nag si lañ fekk ki nga xamante ne nag mooy Rama dee gu ñaaw googu nga xamante ne jëkkëram jii di Moussa Ndiaye moo ko rey ngir fekkoon ko muy séq ak koo xamante ne doonul jëkkëram maam fekkoon ko muy njaaloo ak taximaan bi nga xamante ne moom la ko Moussa Ndiaye boole loon pour mu indi ko ca kër ga suur bi mu nekkee woon ci hôpital ba di daanu kiris waaye ñoom nag biñ ñëwee am na ñoo xamante ne gaaw nañoo wàcc pour dem dàq ji ki nga xamante ne mooy ki fa wàccee doon yuuxu ndax ñu bari dañoo ñaawoon njortu ne moo ko rey waaye ñenn ci ñoom xam nañ ne nag lii moom du deegu bees maanaam deret ji commencé naa wow te kii nga xamante ne mooy Rama commencé naa yàqu. kenn ci ñoom ki nga xamante ne bokkoon na ci ñi gëm ne déegi du deegu bees si la daal di jëlee téléphone am daal di woo li nga xamante ne mooy sappoor daal di koy yëgal annonce bi pour ñu ñëw jël si ki nga xamante ne mooy kii di Rama ndax kar Rama commencé woon na di yàqu. ginnaaw bi nga xamante ne toog nañ ab diir ba ñu bëri di commencé di kaas sax naan sappoor seen liggéey teguñu ko ci yoon si noonu si lañ dégg benn sonné benn oto gaari ci buntu kër gi si lañ xool mu daal di nekk ñi nga xamante ne ñooy sappoor mais bi sappoor yéegee nag ba xool ki nga xamante ne mooy Rama ci sens yi dañoo contacter police wax leen li xew ba police daal di teew. ginnaaw ba police teewee ba ñëw def ay recherche xool ki nga xamante ne mooy Rama ba gis ne dañ koo tiire ñaari bal ci bopp si lañ joxe annonce boobu ba nit ñi ku nekk di jommi ak di wax kan moo def lii ki def lii de xanaa bon na ñu bëri nag ki nga xamante ne daw na fa génne moom lañ ko teg
waaye kenn ci ñoom ko am xel wax na leen ne lii moom du déggu bees. te ñii nga xamante ne ñooy waa police ñëw doon def ay enquête loolu lañ confirmé xamal leen nit ñi lii moom du déggu bees waaye dañ ko jam ñaari bal ci bopp. si noonu nag si lañu wëree ci kër gi dem ci balcon bi biñ demee ci balcon bi nag si lañ fa fekk pistolet gi nga xamante ne monsieur Ndiaye bañ ko annoncé ne ko kii sa jabar di Aïssa dafa faatu ba mu sànni woon téléphone bi mu yoroon ak pistolet gi. côté biñ dem nag si lañ daal di gis pistolet gi biñ ko jëlee nag am na kenn ci ñoom koo xamante ne bi nga xamante ne jotaayu crime boobu tàmbali na si la dala woo monsieur Ndiaye mais su ko wooyee day sonné rek ba dagg. diggante boobu nga xamante ne nag ñoo ngi jël pistolet bi si la tasee ak kooku di okewaat pour woo monsieur Ndiaye si la téléphone bi daal di sonné ci benn roq boo xamante ne dafa nekk ci wetu escalier yi maanaam ci diggante weñ gi nga xamante ne moom moo tàmbalee ci kaw escalier yi jëm ci suuf. police nag si lañ daal di jël pistolet gi ak téléphone bi pour man cee jaar ba xam kan moo def jëf yi ñaaw yi. ginnaaw bi loolu xewee ba police bi laaj kër gi ñan ñoo fi nekkoon si lañ ko xamalee ne monsieur Ndiaye moo fi nekkoon ak Aïssa ak kii di Rama si lañ ko nettalee histoire bi nga xamante ne moo dal Aïssa ba monsieur Ndiaye nekk ci hôpital ba ndax ñoom yëguñu mukk ne monsieur Ndiaye dafa faatu donte liñ koy woo jotuñu ko te téléphone bi nekkoon ci kër gi ak arme beeg yëpp mais ñaawuñ njort mukk ne monsieur Ndiaye moo rey ñii ndax jikko yu rafet rek lañ ko xamee te xamuñ benn yoon ne monsieur Ndiaye def na soog bu metti ba faatu donte nag dégg nañ benn soog bu metti loolu ca koñ ba mais xamuñ ne monsieur Ndiaye la. si noonu si lañ laaj garde yi ñu ne leen garde yi tamit biñ ñëwee fekkuñu leen ci buntu kër gi dañ koo fekk mu tijjeeku am ku fi génn di daw xel yu mat ba tax na sax ñun ñu dugg doon xool lu fi xew. si noonu nag si la police ginnaaw biñ paree ci néew bi si lañ daal koy jël daal koy jébbal ñi nga xamante ne ñooy sappoor. si noonu nag si lañ daal di génnee ñëpp kër gi daal di tëj kër gi nga xamante ne mooy kër monsieur Ndiaye daal di koy baaraas maanaam wane na kër gi daal bu ko kenn jege ndax am na luñ fiy lijjanti. ginnaaw bi xeexew bi jàllee ba police tàmbali liggéeyam ci enquête bi sappoor yóbbu ki nga xamante ne mooy Rama pour garder waale ko pour mu bañ a yàqu ba keroog ñu jot ci ay mbokkam. loolu nag taxoon na coow li bari loolu sa koñ ba jotaay boo romb sax soo leen mayee nopp kii nga xamante ne mooy Rama rey bu ñaaw biñ ko rey ba mu commencé yàqu moom la ñu waxtaanee. mujj gi sax biñ demee ba nga xamante ne jant commencé naa so ñëpp dañoo dugg seen kër ngir ragal kenn ñemewut a génn maanaam coow li daal indil na jafe-jafe waa koñ ba ci seen dund ba ñoom ñëpp dañoo mujjee ragal koñ ba jàpp ne guddik tey ji moom du fanaan ndax anam yu ñaaw yi nga xamante ne fekk nañ Rama faatoo ko. ginnaaw waa koñ boobu di dund seen jafe-jafe ñii nga xamante ne ñooy ay mbokki Aïssa nekkoon ci hôpital ba seen mag bu góor bi tàggu woon na leen pour ñëw seet si ki nga xamante ne mooy Rama. ñoom nag biñ xaaree ba sonn ba jant commencé so te gisuñu ko kii nga xamante ne mooy frère am bu góor bi xam ne moom la gën a déggool ci ñi ci des woo na ko ba sonn waaye jotu ko maanaam saa su wootee dañ koy yëgal ne jot ki ngay woo jafe na fi ñu toll. mais moom amoon nag jaaxle ci loolu torop waaye taxul benn yoon mu yaakaar ne am na lu xew ndax yàgg nañ ci hôpital ba loolu te kii di magam ji gisu ko mukk mu chargé téléphone am ba tax na mu yaakaar ne téléphone bi dafa fay. moo tax seenub jaaxle bëriwut loolu waaye si noonu comme que récupéré nañ kayit yi nga xamante ne mooy kayituk Aïssa pour mu mën a génne hôpital bi si lañ daal di décider ñoom ñëpp daal di dem ñibbi bàyyi ki nga xamante ne mooy Aïssa ci hôpital bi ba bis biñ ko war a jébbal boroomam pour oto hôpital bi indil leen ko fi nga xamante ne fa lañ ko war a taxawoo. si noonu nag si la ñoom ñëpp daal di ànd daal di dem daal di ñibbi. ginnaaw biñ jëlee oto ba dellu fi nga xamante ne mooy seen kër biñ demee ki nga xamante ne mooy frère bi moom jàppoon na ne su demee dina fa fekk ki nga xamante ne mooy magam di magi Aïssa. ginnaaw biñ agsee ba dugg mu tolloon ci waxtu timis maanaam 19h jàpp 20h ñoo ngi fekk ki nga xamante ne mooy yaama di yaay Aïssa toog ci sijaade gi di julli. ginnaaw biñ ñëwee nag si lañ ko fekk muy sëlmal mais bi mu sëlmalee ñenn ñi biñ koy nuyu dañoo rus torop ñemuñu koo xool ci ay bët. waaye ki nga xamante ne moo leen féetam ak instant bi ndax mooy góor te mu nekk ki nga xamante ne moo topp ci taaw bi kersa gu bëri jàpp na ko ba nanguta sigi xool meer bi. si noonu kii di yaama di yaayu Aïssa si la leen xamal leen ne lii du dara jurul ngeen ni am kersa sama kanam amaana nii la ko yàlla tuddee woon te sama doom jee kat di Aïssa nii rek la yàlla mënoon a def pour ma xam Aïssa mooy kan. si noonu moom talul sax ki nga xamante ne mooy taawam bu góor boobu te gisu ko ci jotaay bi ki nga xamante ne nag mooy doomi Aïssa ji la njëkk a laaj. bi mu ko laajee si lañ ko xamal ne moo ngi ci jàmm bu baax a baax
waaye bi mu laajee kooku nag daan ne ndeysaan Moussa Ndiaye moom xam naa li tax wóowuma ba tey naqar ak tiis gane na ko. si noonu nag bi mu waxee loolu ñoom ñëpp daal di siggi daal di xoolante ndax ñoom xam nañ ne Moussa Ndiaye faatu na mais bëgguñu yaay ji yëg ko benn yoon ndax feebar bi nga xamante ne moo ngi ci moom ak deeyu Aïssa gi nga xamante ne tegu na ci kawam. comme que nag Yaama mag la te gis na ni ñuy xoolantee si la daal di laaj lan moo xew. bi mu laajee lan moo xew nag kenn tontuwul maanaam kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi xaar sa morom tontu ki nga xamante ne mooy Yaama. si noonu Yaama commencé am jaaxle waaye kii nga xamante ne moo topp ci taaw bi te nekk fa góor nekk responsable bi si la gaaw daal di xamal maire bi ne ko kii nga xam ne mooy Moussa Ndiaye moo ngi si jàmm donte ay jooy yu bari jàpp na ko te nekk na ci naqar gu rëy xam naa ne moo tax woowu la ndax biñ ko fay bàyyi sax mu ngi jooy yi metti di dem. xam naa ne nag su génnee ci jafe-jafe yi dina la woo loolu lépp nag ñoom juguñ mukk ci di wax maire bi lu dëgg waaye lépp nag ngir bëgg wérgu yaramu maire bi maanaam bëgg seen yaay ji dund ndax xam na ne situation yi metti na te suñ ko waxee dina demee neneen. te boobu sax ñoom yëguguñ ki nga xamante ne mooy Rama génn na àdduna maanaam yëguguñ ne Rama gaañu na. kenn ci ñoom nag ci xale yi jigéen yi nga xamante ne bokkoon nañ ci hôpital gi maanaam famille boo dem di nga gis koo xamante ne téléphone moom ak connecté wu da koy bëgg torop ba lu mën a xew moom mënu koo bàyyi. si la daal di jël téléphone am bi mu nee bëreet nag ba jug ñoom ñëpp bàyyi nañ ko xel ngir jug ba am doole bi nga xamante ne jug na ko waaye bi mu tëbee yuuxuwul maanaam fit bi dafa dem waaye mu ngi lox ci saa si bët yi xonk curu maanaam bët yi taa ba mu bëgg a jooy. si noonu sa la leen wan ginnaaw waxul kenn dara ndax bëggut ki nga xamante ne mooy yaayam yëg li xew ndax situation yi kat métti na trop waaye bi mu leen wanee ginnaaw dafa dem dugg ci néegam daal di tëju. waaye ki nga xamante ne moo topp ci taaw bi xam na ne am na lu xew te xel mi dafa ñaw loolu ba tax na waxu ko lan moo xew ci biir jotaay bi. ci noonu mu jug di dox di dem di dugg ci néegam si la daal di dox waaxu yu tàng fekk ko ci biir néegam. bi mu ñëwee nag si la ko kooku daal di leeral lan moo xew wan ko vidéo yi. boobu nag am na njàqare gu rëy gu ko dal maanaam am na tiis gu rëy bu ko dal ndax kii nga xamante ne mooy magam ji da koo tàgg woon pour dem kër ki nga xamante ne mooy Rama yëgal ko sogu Moussa Ndiaye bi. ba tax na bi mu gisee xew-xew yooyu xew te gisul ki nga xamante ne mooy magam njortam ak xelam ak xalaatam yépp da koo jox ni kii di magam moo rey Rama ndax kii di magam mësta bëgg Rama saa bu ñu laan waxtaanee Rama jëf yu bon yi muy def Aïssa sax moom dalaan aalu ba dafay bëgg a dem. ba tax na moom mësu koo bëgg donte su jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Rama dina maslaa waaye foo xamante ne Rama nekku fa du fa toog mukk ba waxal ki nga xamante ne mooy Rama lu baax. si noonu si lañ daal di dund njàqare gu tar ba moom lañ fanaanoo ba bés set waaye waxuñu ko kenn benn yoon ñoom ñaar dong ñoo ko xam donte am na ñoo xamante ne doon nañ laaj ki nga xamante ne mooy xale bu jigéen boobu lan moo xew mais xale bu jigéen bi waxu leen benn yoon dana leen man maa tàmm di jugin bu metti waaye dara xewul. ñoom nag si lañ daal di gëm li xale bi jigéen bi wax waaye ki nga xamante ne mooy Yaama comme mag la donte gëm na waaye xelam dalul benn yoon. maire bi nag ginnaaw ba nga xamante ne laajoon na Moussa Ndiaye ba ki nga xamante ne xale bi jigéen bi jugoon na ba kii nga xamante ne moo topp ci taaw bi demoon topp ci noonu laajoon na xale yi jigéen ya fa nekk ana Sidi mi nga xamante ne moo nekk seen taaw bu góor boobu te gisu ko ci jotaay bi. kenn si ñoom nag si la daal di wax ne ko Sidi de daa demoon kër Rama pour yëgal ko ay information ci Moussa Ndiaye ba doon ko laaj ay mbokkam. mais bi nga xamante ne wax na loolu nag dafa tiit ndax topp na làmmiñam ba wax musiba bu rëy te maire bi xelam mi dafa rëy loolu si la maire bi daal di wax daane waa Sidi moom pour mu xam ay mbokki Moussa Ndiaye lan moo ci jar muy dem ba ci Rama ndax boobu yëguñu ñoom benn yoon ne Rama gaañu na ñaar ñii dong ñoo ko xam ci kër ga muy ki nga xamante ne moo topp ci taaw bi ak rakkam ci jigéen. si noonu nag seen jotaay boobu xale bi nga xamante ne moo fa gën a ndaw te yàlla may ko am xel loolu macha allah ndax maire bi moom ay doomam yàlla da leen a dénk li nga xamante ne mooy am xel xale boobu nag si la gaaw daal di njëkkantu daane ko déedéet Moussa Ndiaye moo nekkoon di jooy metti ba nangu ta wax ba tax sii di jël ay décision ànd ak moom dugal ko ci otoom ndax xam ne ne Moussa Ndiaye mënut a yóbbu boppam si la jëlee oto Moussa Ndiaye bi yóbbu ko këram pour laajaale ay mbokki Moussa Ndiaye pour ñu mën a yëg li nga xamante ne moo xew ci hôpital bi. si noonu nag maire bi moom lu mu rëy xel
wax jooju nekk na wax jum gëm ndax wax ji dafa yenu maanaa loolu ba tax na daneen ndeysaan Moussa Ndiaye de su xamoon ni ma xamee Aïssa instant bi dina feral ay ronkoñam te xam ne jabar ju baax la am te xam naa ne lim jur bàyyi fi nii am naa ci yaakaar gu wér ndax kii nga xamante ne mooy Aïssa sama doom nekkul woon nit koo xamante ne ñun ñi xamoon nañ ko ndax kat Aïssa ay jikkoom ci kër ga nekkoon na jikko yi gën a baax Aïssa bokkoon na ci ñi nga xamante ne ñoo gënoon a fonk waxtu julli ca kër ga ba tax na su julli masaana jot lu mu leen mën a fekk su jugee dina soññi ñoom ñëpp pour ñu jug julli ñi nga xamante ne nag juguñu mënul leen dara da leen fay bàyyi waaye du waxati ak ñoom maanaam day xuloog ñoom kii di Aïssa nag nekkoon na koo xamante ne ñoom ñëpp dañ ko bëggoon bëgg gu jéggi dayoo ba tax na kenn bëggul di xuloog moom moo tax su leen masaana soññi julli ñoom ñëpp dañ daan jug ànd ak moom daal di julli bi mu xëyee suba nag ba njaboot gi yëpp dajaloo ñu fanaanoo tiis gu metti ba nga xamante ne ñu bëri sax mënuñoo nelaw ay nelaw yu doy ba biñ yeewoo seen kanam yi dafa triste loolu maanaam ku leen xool di nga leen yërëm waaye journée boobu tamit nekkoon na journée bu doy waar loolu ndax ki nga xamante ne mooy yaama bëgg naa jot ki nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye ba wax ak moom pour ñu jàpp bis bi nga xamante ne si lañ war a saraxal ki nga xamante ne mooy Aïssa si noonu woote na ci numéro Moussa Ndiaye ba sonn jotu ko woote na ci numéro ki nga xamante ne tamit mooy Sidi di taawam bu góor bi jotu ko waaye ginnaaw loolu avant muy xew ki nga xamante ne moo nekk mag ji góor ca kër ga demoon na ci koñ boobu nga xamante ne mooy koñu Moussa Ndiaye waaye bi mu demee dafa fekk kër ki nga xamante ne mooy kër Moussa Ndiaye ñu baare ko ba tax na mu laajoon ñenn ca koñ ba si la laaj ndax kër gi démb daa am kuñ fi jàppee ñooñu nag xamal ko ne jàppee wuñ fi kenn waaye lu rëy fi xewoon wax ko situation yi nga xamante ne moo xew donte moom moo leen ko gën a xam ba xam ci loo xamante ne ñoom xamuñu ko ndax waa koñ ba jaaxle nañ ci Moussa Ndiaye ndax teguñu ko bët depuis démb ba tey moom nag mu boole patt ak organisé maanaam na ciel ba pare di lijjanti ay mbiram mel ne xamul dara bi mu laajee nag si la kooku nga xamante ne moo koy nettali di ko nettali ba wax ko ne néeg bi moom ki ko rey xam nañ ko waaye jàppuñu ko dafa daw bi mu ko reyee nag xam naa ne dafa tiit génn na fi ay génn yu metti di daw di yuuxu aw mbedd bi di daw si noonu nag si la Sidi daal di réagir daane ko dafa am ku fi génne di daw daane ko nu mel mu ne ko xawuma koo xàmmee ndax xel yim loon daw dafa bari waaye yëre bi mu sol moom gis naa ko tiset bu ruus la sol bi waxee loolu rek Sidi dafa tiit Sidi bi mu tiitee nag commencé pat-pati daane ko garaawul demal waa baax na jërëjëf kooku bëgg na koo eggaleel information yi comme que ñoom moom ay xew-xew yu mel nii rek lañ jàkkamti pour ku ñëw ñu nettali ko maanaam ñooñu nga xamante ne ñoom lañ tuddee ñi nga xamante ne dañuy topp ay kaa ba pare fu ñu toog bëgg di kaawaate kooku nag insisté na pour bañ a dem ngir moom li muy wax àggagul te bëgg na li muy wax yépp mu àgg kooku nga xamante ne mooy rakk Sidi ji xam ne nekk na ci benn àll boobu ndax lim yëg ne moo xew mooy magam ji góor googu nga xam génn na daw moom nag jàpp na ne mag ji góor ji moo rey ki nga xamante ne mooy Rama ba pare daal di daw daal di dem ba tax na mu am ak jaaxle kooku ba muy wax nag si la ko daal di femm daal di koy yuuxu harcelé ko mel ni koo xamante ne dafa meroon mer mu yàgg di xaar lu ko tooñ ba mu xëpp ko ci sa kaw maanaam yuuxu ko ay yuux yi metti si noonu si la kooku daal di gaw daal di ragalu daal di dem daal di noppi ñenn ci koñ ba nag ñu toogoon doon gis jotaay boobu doon leen gis ñu taxaw di waxtaan yenn xale jigéen yoo xamante ne ñoo toogoon foofu ñoo ngi naan ñaw kii moom yéene nañ ko lii góor goo xamante ne du def yëfi góor mukk yëfi jigéen rek lay def yàkkamtuwul lu dul dara xew ci koñ bi ba kenn dugg fi ba mu nettali ko maanaam kooku daal loolu rek nga xamante ne dafa mel ne loolu mooy métier ba ñëpp dañ ko koo xamee kii nga xamante ne moo topp ci Sidi di taaw bi mu demee nag xam na ne dañoo war a saraxal kii nga xamante ne mooy Aïssa di magam ba tax na dafa dem daane yaay ji Moussa Ndiaye mun laawoo ndax dafa feebar bu metti kii nga xamante ne mooy Sidi nag da koy taxaw ndax moom xam na lu xew waaye moo ngi continuer di lay mère bi kon Aïssa mi ci kër gi lañ koy saraxalee ay mbokki Moussa Ndiaye nag dinañ ñëw ndax mujj nañ leen jot am na ñu ci woo dinañ ñëw ndax mère bi nag moom xamul benn mbokk Moussa Ndiaye moom Aïssa su ci masaana waxtaan ak Aïssa sax Aïssa da koy lay ay layu rëy naan ko ñii dañoo tukki ñii nekkuñu fi Moussa Ndiaye moo leen yóbbu ba tax na doo leen xam waaye xam naa ne ku ci ñibbisi naa la ko indil pour nga mën a xamanteeg mbokk yi donte mère bi am na ñum ci xamoon ci bisu ceet la waaye ñooñu mu gisoon njëkkatee duñ ay mbokki Moussa Ndiaye maanaam ñooñu ci entreprise Moussa Ndiaye la ñuy liggéeyee Moussa Ndiaye daal ñi nga xamante ne ñooy liggéey ci ay entreprise am yi nga xamante ne moom la yor biñ dajee ci kër gi bëri na loolu ba tax na ñu bëri ay mbokki Moussa Ndiaye lañ ko tegoon waaye ñooñu nekkuñu ay mbokki Moussa Ndiaye
ay dëkkaaleem dong lañ ak ñoo xamante ne intérêt lañ ko toppee pour du lekk ci xaalisam ak ñoo xamante ne dañ koy liggéeyal ci entreprise am. mën ngaa woo ñi nga woowoon nga wax leen ne sa kër gi lañ koy defee. si noonu nag si lañ wootee yenn ci ay mbokki ñi nga xamante ne ñooy mbokki maire bi maanaam mbokki yaama. kii nga xamante ne moo topp ci taaw bi nag moom sonn na ci trop ndax ay tolof dikkal na ko ndax li nga xamante ne moom lañ waree defee dëj bi maanaam wàllum fere bi bari na trop te monsieur Ndiaye am na xaalis goo xamante ne maanaam kenn mën na koo bañ a jàppale ci dara ba tax na lépp moo ko war a jënd te faatu na te xamaguñ ci moom dara donte moo ngi ci sàppoor ba tey sàppoor te di xaar ay mbokkam te moom tamit sañu ta dem ca entreprise su ki nga xamante ne mooy monsieur Ndiaye di leen laajub xaalis ba tax na amoon nag jaaxle akub tiis waaye si noonu si la daal di dem xool li nekk ci compte banque am daal di koy génnee ndax moom dafa nekkoon xale bu am xel loolu boo xamante ne doon na préparer ëllëgam doon na denc loo xamante ne ëllëg dina ko mën a génnee ci ay situation yu bari pour mu mën a doxal li nga xamante ne mooy àddunaam ak njabootam. si la dem nag génne ci ab xaalis bu xaw a takku boo xamante ne bi mu ko ci génnee laal na li nga xamante ne mooy xaalisam bu baax a baax waaye bi mu ko génnee nag si la daal di dem daal di jënd li nga xamante ne mooy nag sëf ko ci oto luyee ay baas yu bari daal di koy indi ndax ñoom nekkoon nañ famille boo xamante ne waa koñ bi dañ leen a bëgg loolu sax ba nga xamante ne mën nañ ne soo fa duggee danga naan ñii amuñu noonu ci koñ bi ndax ñëpp leen di waxal lu baax. maire bi moo ngi koy yëram te naan ko sonn nga ci ndax monsieur Ndiaye kat dafa mel ne dafa jël lépp teg ko ci sa loxo xam naa ne man sax su xew-xew yi jàllee dinaa dem seeti ko mais ak xew-xew yi tànk jàllut duma ko mën a seeti waaye monsieur Ndiaye man fu mu toll nii moom laa gën a yërëm ci Aïssa ndax Aïssa moom war na ma boppam maire bi moom fu mu toll loolu lay wax ndax xam na ne Aïssa moom du nit ki mu ko foogoon. waaye lépp ki nga xamante ne moo topp ci taaw bi moom moo ngi boole noppi ak di organiser li nga xamante ne mooy dëj bi ba defar lépp ba dara manqué wul moo xamal leen nag ne lépp moom monsieur Ndiaye moo ko joxe maanaam xaalisu monsieur Ndiaye la ndax bëggul mukk maire bi di xam ne monsieur Ndiaye dafa faatu. si noonu si lañ daal di defee sarax bu xumb loolu ba ku romboon ci sarax si sax da ngay jàpp ne kilifa gu mag moo fa faatu mais mbokk yi nag am na lu leen jaaxal ndax xew bi lu muy bari ay mbokki ñi nga xamante ne ñooy yaama lañ fay gis waaye gis ñu fa mukk ay mbokki monsieur Ndiaye te gis ñu ki nga xamante ne mooy monsieur Ndiaye ba tax na loolu jaaxal loolu na leen. waaye saa boo xamante ne benn doon nañ laaj ci jigéen ñi nga xamante ne ñoo dëkkoon ci kër ga ñooñ di leen nangoo wax lu leer maanaam dañu maslaa ak ñoom lay seeni lay comme niñ koy defee ba génn ci mais duñ wax dara lu xew donte ñoom xam nañ lu xew yaama kase moo xamul li xew ci kër gi te moom li tax xamu ko feebaram bi nga xamante ne moom la yor mii cardiaque te yenn situation yi attanu ko. maire bi dañul mukk ci di woo monsieur Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy doomam ji waaye du leen jot ba mu jaaxle woon ba laaj ko doomam jooju doom ji nag moom jugul mukk ci di ko lay si la ko wax ne ba ma fa demee ba laaj leen ba wax leen ne ñoo ngi leen woo jotuñu leen si lañ ma xamaleen ne ñoom suur bi nga xamante ne doon nañ ñibbi tiis ak njàqare yi nga xamante ne jàppoon na leen tax na ñu fàtte woon seen ay téléphone ci hôpital ba maanaam téléphone ya ci hôpital bi lañ ko bàyyi woon waxoon nañ sax ma dem jëli ko mais jot gee bëriwul waaye xam naa ne su ma demee dinaa ko fa fekk. waaye maire bi xelam nag commencé naa ñaaw bu baax a baax si noonu nag si la ko wax nag daane ko waa baax na waaye dañuy dem hôpital ñu récupérer ki nga xamante ne mooy xale bi di sama sët bi nga xamante ne moom laa war a njëkk a gis ci àdduna te gisuguma ko boobu ba léegi te yàkkamti koo gis. naka noonu ñu jëlaale téléphone yi nga xamante ne ñoom bàyyi nañ ko fa nga daal leen koy yóbbul. ci ginnaaw bi nag lañ daal di dem ci hôpital ba def comme niñ ko waxee maanaam dem jëli ki nga xamante ne mooy xale ba jël fa ay kayit yoo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir hôpital bi te doon def ay social ci jirim maanaam ku ñàkk ndey ñàkk bàyyi ndax cool yi lépp ci hôpital ba la woon ba tax waa hôpital bi ñoom xam nañ ne doom ji moom baayam gaañu na muy monsieur Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy yaayam mais ki nga xamante ne nag mooy rakki Siri ji moo récupéré papier bi maire bi nag bëgg naa xool papier bi mais rakki Siri ji bàyyiwu ko mukk mu xool ko ndax xam na ne maire bi su ko xoolee dina xam li xew si noonu si la ko wax baa jël nga téléphone yi mu ne ko waa jël naa ko dinaa leen ko yóbbul daal di koy lay loolu te boobu fekk na jëliwul dara bi mu ko tàggoo ne ko maa ngi jëli téléphone yi bi mu demee ci wanag bi la dem tuur ndox daal di ñëwaat wax ko ne récupéré naa téléphone yi. maire bi nag si xelam mu ñëw wax na ko suñ jëlee taxi sax mën nañoo jaar noonu ma seetiwaale monsieur Ndiaye waaye mu xamal ko ne xale bi attunut loolu ndax bul fàtte ne mukk matul ba tax na suñ dee jaar foofu mën na koo sonal nañ def direct kër ga rek saa soo amee jot nga dem seeti leen.
waaye bi mu waxee loolu mère bi tegu ci dara ndax kii di Racky Siry xel mi dafa ñaw te dafa rafet ba lu mu wax day jub kocc ba mère bi du ci mën a teg dara. ci noonu la mère bi ànd ak moom daal di ñibbi. waaye nag kii nga xamante ne mooy Moussa Ndiaye tolof yi nga xamante ne dikkal na ko nekkul hasard maanaam dafa am lu ko waral. muy soxnaam soosu nga xamante ne takk na ko nekk ak moom lu yàgg mënut a am ak moom doom ba takkoon Aïssa pour mën a am ak moom doom ba Aïssa jëloon ëmb. bi ëmb bi tàmbalee nag ba jafe-jafe yi commencé ba mu dee ci anam yu ñaaw yooyu. njëkke Moussa Ndiaye li mu wan nit ñi ak jikko ji nga xamante ne jox na ko nit ñi dina jaaxal ñu bari ba yéen ñi nga xamante ne sax yéen a ngi suivre histoire bi di soxor dina leen jommal loolu. dafa am benn année bu yàgg boo xamante ne Moussa Ndiaye avant muy ñëw fii nga xamante ne mooy Ndakaaru Ndiaye ci quartier bu siiw bi gën a taaru bi nga xamante ne foofu la dëkkoon avant mu fay ñëw dëkk ba mu jugee dafa defoon ay toj-toj yu mag a mag maanaam ay dégâts yu rëy ba nga xam ne dëkk boobu mu nekkoon waa dëkk ba dañ doon ko wër pour rey ko. pour nag ngeen xam Moussa Ndiaye yan problème la def ba yàlla fayee ko bor bu metti bi da ngeen ñuy xaar suñu épisode 7 bi nga xamante ne moom la ñuy def fin bi si ngeen di xam secret yi xew ci biir série bi lépp ndax si la secret yépp war a feeñ. ba tax na ñi doon envoyé ay message sax di wax ne Aïssa warul dee. dinaa leen wax Aïssa lan moo ko dugaloon ci sëy bi. kii nga xamante ne nag mooy taximaan bi ñëpp yërëm ko ndax li nga xamante ne yoonam nekkul ci mbir mi te dëgg la sax yoonam nekkul ci xew-xew yi waaye ay coono yu metti dal na ko ci. moom njëkkate kenn demul mu des maanaam moom moo ëpp ay problème kuy am problème ndax moo fi gën a foor ay dégâts yu mu def. ba tax yàlla di ko won boppam dinañ leen ko leeral ci épisode 7 bi waaye tamit dinañ leen leeral kii nga xamante ne mooy xaritu Aïssa bi ëmbam boobu fu mu ko jëlee ndax ba muy ëmb amul jëkkër maanaam jigéen la goo xamante ne sëy woon na ba tas ba ñibbisi ba siqaat ak keneen si la daal di jëlee ëmb. waaye tamit si lañ leen di leeral ki nga xamante ne mooy magi Aïssa ji problème yi ko dikkal lan moo tax mu dikkal ko ak lan la def yàlla ba tax yàlla fayee ko lii. donte nit ku baax la te sonnoon na loolu ci dem ak Aïssa gi ak dem ak Moussa Ndiaye gi waaye lépp dafa am lu ko waral maanaam dafa am yoo xamante ne dund na ko avant muy egsi ci bis boobu. ba tax saa su jullee daan na ñaan yàlla fekkee su dee safara la nar a dem na ko yàlla fayee bàkkaar yi ci àdduna bi pour wan ko boppam xam ne su dee bàkkaar yi day set. ba tax yàlla problème yi xew ci famille bi yépp ci boppam bi la ko xëpp ba mujj gi moom attanu ko dafa dof ba génn daw. waaye tamit si lañ leen di wax kii nga xamante ne mooy yaama nan lay yëgee problème yi nga xamante ne moo xew ak nan la ko war a dundee. waaye tamit si lañ leen war a leeral ki nga xamante ne mooy doomi Aïssa ji war a nekk gone gu yéeme loolu sax. gone goo xamante ne daal li ko yàlla dénk bari na trop ndax kii nga xamante ne mooy Aïssa di yaayam kenn xamul lum doon maanaam kenn xamul ban façon jaamu yàlla la ci jaamu yàlla yi. ba tax na kii di doomam ji li ko yàlla wërsëgalee ak lim ko may ci dundam bari na trop te dinañ leen ko leeral ci épisode 7 bi. kon daal na ñëpp waaj épisode 7 bi te xam ne daal dina doy waar lool incha allah. dalal ak jàmm ci suñ kër gi di suñ production di leen xamal ne ñoo ngi amal ay histoire yu am solo te di leen jëriñ. fekkee gan nga ci chaîne bi nga abonné te partagé ko sa ay xarit ngir ñu mën ci jariñu sunu production sunu mbégte.